asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko baaxoo defee ci jamonoy koor gi ci leeral njuumte yi nga xamante ni nit ñi woor ñi ngi koy def tey nag njuumte bi ñu jëloon mooy insixaalul mar'ati xaaliba waqtiha fil matbaxi wa xayrihi maanaam mooy paase bi nga xamante ni soxna yi ñu ngi koy paase ci waañ wi wala boog paase bi nga xamante ni ñu ngi koy paase li ëpp seen temps ci biir waañ wi maanaam duñu yittewoo dëggi-dëggi weer wi ci di fàggu ay tiyaaba ak ay yóbbul yoo xamante ni mën na leen a jëriñ ëllëg yowmal qiyam kon loolu ab njuumte la boo xamante ni soxna yi ñu ngi koy def te mooy seen temps yi ëpp ci jamonoy koor gi suñ koy paase mooy ci biir waañ bi ak ci yenn réseaux sociaux yi tekkiwul ni nag dani bu kenn nekk ci waañ bi waaye nga fexe ba ci jamonoy koor gi wàllum togg yi mu bañ a nekk sa priorité bi ëpp ba mu dox sa digganteeg jaamu yàlla ak jëf li nga xamante ni moom moo war ci weer wi ci di def ay zikar wala di def sax ay naafile wala di jàng alxuraan wala di zikar comme ni ka bëggee ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis ci di leeral soxna yi ni ñu war a bàyyee xel ak ni ñu war a farloo ci jaamu yàlla muy wax xadis boo xamante ni ñu ngi koy jëlee ci ummu salama mu daal di wax ni qaalat istayqaza annabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa musa yeewu benn bis minal layli ci guddi gi wa huwa yaquulu muy wax naan laa ilaha illa allah maaza unzila layla min alfitna maaza unzila min alxazain man yuqidu sawaaxiba alxujuraat kam min kaasiyatin fi dunya aariyatun yowma alqiyaama aw aariyatin yowma alqiyaama nga xamante ne xadis bi dañ ciy déggee ni yonent bi mu ngi soññi soxna yi ci ñuy farlu ci seeni jaamu yàlla ndaxte mu ngay wax di poser ay question di laaj naan ñaata lañu wàcce ci ay musiba ci ay fitna ci guddi gi ñaata lañu wàcce nag ci ay yiw ak i trésor ak i wërsëg ci guddi gi nga xamante ni loolu lépp da koy poser ay question ngir leeral ni nit ñi kat wala ñëpp sax surtout jigéen ñi ci jamonoy koor war nañoo farlu ci jéem a fàggu ci yooyu muy posé te mooy trésor yi nga xamante ni sunu borom dina ko wàcc ci guddi gi Ramadan kon waruñoo nekk di nelaw ci jamono jooju wala ñu yittewoo beneen yitte boo xamante ni day dox seen digganteeg loolu mu teg ci wax ni man yuqizu sawaaxibal xujaraat nag mu ngi ci jublu ummahatul muminin te mooy yaayu jullit ñi ñu jublu ci soxnay yonent yi sallallahu alayhi wa sallam kon ni ñuy déggee ci xadis mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi soññi ay soxnaam waaye tamit mu ngi soññi képp koo xamante ni ab jullit bu jigéen la ci mu farlu ci woo ci mu farlu ci jamonoy weeru ramadan fexe ba fàggu ay yiw yoo xamante ni dana ko mën a jëriñ ëllëg yowmal qiyam waaye mu daal di bañ a jël yitteem bi yépp def ko ci nan lay def ba togg lu neex ak nekk ci waañ bi ba fàtte li nga xamante ni moom moo ko war ci weer wu sell wi ñu bàyyiwaat xel ba tey ni waxuñu ci jamonoy koor gi jigéen ñi bu ci kenn dugg ci waañ bi waaye li ñu jubloo wax mooy seen priorité wala waañ bi wàllum waañ bi bu mu jël seen priorité wala bu mu jël seen temps bi yépp ba dox seen diggante jaamu yàlla bi nga xamante ni moom lañu waroon def ci koor gi même buy togg sax mën na di zikaraale wala bu amee temps boo xamante ni am na ko benn espace mu daal ci jàngale alquran wala sax mu daal def ci loo xamante ni
mën na kaa jariñ ci weer wi. waaye mu daal di bañ a nekk koo xamante ni waañ bi kase mooy nekk ab yitteem ci jamonoy koor gi, ndaxte koor dafa nekk loo xamante ni képp koo xamante ni ab jullit la, moo xam bu góor la wala bu jigéen, danga cee war a fàggu ab tiyaaba comme ni góor ñi di reyee seen bopp ci jamonoy koor gi, di naafile, di zikar, di dem ci jàkka yi, di toog di déglu. kon loolu lan indi woon. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.